أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الدار الأرحم. seen mbokk Mor Binta Mbuub moo dellu si di leen nuyu di sàkku ci yéen ñaan, waaw ngir yaakaar seen ñaan barke alquran ngeen ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala. waaw kon seen bindu tey balaa nu koy tàmbali daal ñu def benn mulaasaat ci dëgër boppuk banu Israila. waaw moo tax Muusaa sonnoon ci ñoom muy sëti Yanqooba yooyu, waaye xam nga ni ba mu leen ne yàlla ne ngeen rey nag, bu ñu reyoon nag rek bu ñu mën a rey dana doy, waaye ñuy laaj aka laajaat rek moo leen tax a sonn. ba ñu demee ba turwe ko ba ñu reyee nag wa muy leen fab leen làmmiñ wa wala say geen ba dóor ko bañ ko dóoree ka ñu rey rek mu daal ni fajjat ni diw ma rey ak diw, muy ñaari doomi baayam ñi doon xaar pouvoir ba ñu daal leen di xañ miraas ba pare daal leen di rey. ñu jóge fa seeni xol daal di wow. ñoom Muusaa mooy yonent bi gën a sonn ci aw xeetam, ndax Firawna la jëlee na ko lool muy copte yi ba Firawna ma labee itam mu des yàlla jox ko tawraat muy sariya mu jàkkaarloog bani Israila. ñoom itam ñu dëgër bopp lool. kon ñu ngi tàmbale ci isibu wisa laqo. suñu borom ne bismillahi rahmani rahim. wisa laqo ndem daje nañu ñoom nafiq yahud yi la sina amano gaa yi gëm xaalu ñu ne amanna gëm nanu bi anna muhammadan nabiyun wowul mubassaru bi fi kitaabina. gëm nañ ni muhammad ab yonent la, mooy kiñ nu doon bégal ci sunuy téere. xoolal loolu la ñu wax de buñ dajeeg ñi gëm. nafiq ngoog bu dajeeg yow wax ba mu neex ba nga boole ko ci sa bopp fekk na paasewul am tuñam. wi sa xalaa ndem wéet na bu delloo baadum len ci ñoom ila baadin ci len, bu ñu delloo ci ñuy bokkal fas-fas xaaloo ñu ne dégg nga seen njiit yi nga xam ne nafiquñu daal di wax ñi nafiq ni leen atu addisonum ndax da ngeen di waxtaan ak ñoom julliti bi ma fataa ci la mu ubbee laahu yàlla aleykum ci yéen, la leen yàlla xamal ci tawraat ci melow sayduna muhammad. dégg nga te mooy ngeen war ko dëggal. da ngeen di wax ak ñoom naan leen dëgg la li yoo ajookum ngir ñu xuloog yéen la yente yéen bi ci wa inda rabbikum fi seen borom, ndax xam dëgg gi par topp leen ko seede loolu leen ni leen mooy dëgg. kon bu àllaaxira bu ngeen daje fa yàlla day yuqimu aleykum al ujja daañu teg ci seen kaw aw lay ci bàyyi ko topp ànd ak ngeen xam ne muhammad dëggaloon na. afala tànqiloon na ndax du ngeen xelu, du ngeen jëfandikoo seen xel. waaye nafiq moom faw rek muy nafiq, ndax lu ko arrangé wul lu nekk rek ca bëgg na ko lëjal rek dana neexal làmmiñam bam sa suukar, waaye gëmuñu ca dara. nga konte ko bu fa jógee nag génn ca ba set wecc. noonu la nafiq di mas di mel. yàlla ne awalaa ya'lamuuna xalaa xamuñu ni anna allah naka bur yàlla ya'lamu xam na maa yusirruuna li ñuy nëbbu wa maa yu'linuuna ak la ñuy feeñal. waaw te ñoom kat jàngoon nañu melow sayyiduna Muhammad ca tawraat, waaye ñu sensé ko nam la ko waxe woon. ginnaaw ba ñu ko xamee, ndax bokkoon na ci awsaafu sayyiduna Muhammad ak xalul ay nay ni ku tus ngalu ay bët la ndeysaan. jaadu saari kawar gi dafa jañu
sax fees del daal di jañu ndeysaan noonu la meloon nekk ku guddub taxawaay nekk musaban bil umrati booy xool weexaay ba da ngay yaakaar ni dafa jaxasoog ay xonq-xonq noonu la meloon nekk raufun rahim ku am ñeewante ku am yërmande ñu sensé ko ni Muhammad bët yu daa ñuul kukku bët yi dafa bula kawar gi dafa gudd bay daanu ci mbagg yi xam nañ ni loolu du dëgg Muhammad kawaram melul ni kawari naari gànnaar wala mu mel ni kawari tubaab daa sax fees dal waaye nag daal di jañu ñu ni ku gudd taxawaay la ku tal ab xol la ku bëgg kilifteel la loolu la ñu bind ci tawraat ak yéen ak linjiil pour wut judd yi bu ñu dikkee duñu xàmmee seeni yonent xoola yi dóor yu rëy noonu lañ defoon yàlla ne wa minhum nekk na ci ñoom yahudi ummiyuuna ay ummi yu mooy ñu jàngul ñoo xam laa ya'lamuuna kitaaba xamuñu téere tawraat illaa amaniya lu dul ay mébét illaa amaniya lu dul ay fen ay akasib fen yoo xam ne jële nañ ko ci seeni njiit daan koy sukkandiku moo tax ñàkk a jàng baaxul waaw xam naa yàlla jégleelul ñëpp jàng waaye loo xamul it nga laaj ko yaa ka jàng yéen a yem waaye ñoom dañoo sukkandiku dañoo jàngul ba pare yàqkat yi sukkandiku ci kilifa yu jàng yu nafiq wér ci seeni pas-pas ñu réeral leen ñoom dégg nga wa inhum déet ñoom ci weddi nu boo yonent yàlla Muhammad illaa yasunnuuna dara ñu jort rek dara ñu jort ndax jànguñu ñu jàng ca nafiq ñoom lañ topp ñoom la ñu réeral ñoo leen réeral su ko defee nag ñu sukkandiku ca fen yooyee rek waaye ñoom xamuñu ca dara ndax jànguñu foo way loon aw xur ca safara li la si na ñeel na ñi nga xam ne yaktubuuna kitaaba dañuy bind téere ba bi ay diim seen loxo lam ca namm nag mooy yahoot yi mandargay Seydina Muhammad yi ñu waroon a feeñal ba ku dikk xool ko topp ko ñu daal di koy sensé bind fa leneen loo xam ne mën nañ ko fakke wala ñu weddee ko su ma yàquloon topp ñu ni haasa lii min indillahi mi ngi tukkee fa yàlla lii la yàlla wax liestaro ñu ngir ñu jëndee bii ci ma samanan ak njëg xalilan gu néew ci àdduna njëriñal àdduna lii nga xam ne la ñu amee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite ak bëgg a ñàkk kilifteel loola mooy samanan xalila loolu la waaye nag da nga gis ay wut juddu yoo xam ni ci sunu bopp ñoo xam ne jànguñu alquran kenn jàngalu leen ko mag ñi firilu leen ko ñu daal di koy féetale sëriñ si nga xam ne dañoo sell yàlla xiir leen ci ñaan ñoom ñu yaakaar ni daal bind ay gàllaaj di ca laaj ay weexal moo tax aaya bi jóg ca déedéet lii man ngaa bañ a mel noonu sax di bind ay ñaan ñu lay weexal wala dara fekk na lañ ci jublu fekk na yow yaa ngi dund lu mel noonu ndax foo gisee dëgg suul ko ngir intérêt dugg nga ci lii foo gisee dëgg gis ni waxu nar moo la fi joxum koom moo la fi joxum cër nga def ko dugg nga fii ci liestaro bi samanan xalila loolu la waaye du lee yàlla nañ ci yàlla musal ci loola ndax loolu nga xam ne mooy weexal ci boo sasul xasoo la ma sama sëriñ ba waxoon sëriñ mu jaxate radiallahu anhu dara la wàññiwul ndax lasraar mu ni boo ko mënee jàng ko ndax baax na waaye bu ca fen bul sas bul xas loo ci am mu lewul ca bu ñu mënee bu fekkee ni dañoo delluwaat sax ci ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ci dëkk ñu dem dëkk ba faalewu leen gëmuñu leen doyadil leen yàlla na toowaat dëkk ba chef de quartier ba jaan màtt ko mu sëpp dee rek ni day dee ñu ne nan dem ci waa kër yonent bi ñu dem ci saaba yi biñ demee ci saaba yi daal ni leen nun de mën nañu koo faj mu wér waaye nag da ngeen nuy fay
da ngeen nuy fay ndax booba aajo woon nañu ko xiif nañu da ngeen nuy fay ñu daal leen di jox juróom-ñaari gàtt ñoom kenn ku nekk jàng Fatiha tifli ko chef de quartier bi rek jaan ji daal di wàcc ñu jiital gàtt yi nag ne li ñuy xiif xiif duñ ci lekk nan dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu demee ci yonent yàlla Muhammad ni dañ cee ragal a lekk yonent bi ne ngeen ji lu ñuy lekk mooy alquran sëdd leen ma jox leen ma sama wàll kon ñi nga xam ni yàlla da leen xiir ci ñoom ay secret di ñaanal jaami yàlla yi ngir ñu am tawfiq lu ñu leen jox ci sasuñu leen xasuñu xam ne lépp yàlla ko amee amuñu ci benn daani yàlla lew na leen doom kon loolu bokk na ci li ñuy sukkandikoo muy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaalu ñu wax ñoom yahuud yi ba leen yonent bi diggée ni da ngeen dugg safara ñu ni lan tamasanaa dunu laal mukk dunu jot naaru safara ila ayaaman lu dul ay fan maadudatan yu lim waaw maanaam diir ba nu jaaw sunu bàyyee jaamoon nag wa Moussa Samiriyu tëggoon ginnaaw ba Moussa demee ci mii xamante xaar yàlla jox ko ndigal ñeent fukki fan yooyu daal mooy yi nga xam ne daal bu ñuy dugg safaraat moom la ñuy dugg yàlla ci yàlla musal xool waxal yow Muhammad ni ko ataxastum ndax da ngeen a jàpp indallahi fa yàlla aadan kóllëre ci nii ndax da ngeen jàpp indallahi fa yàlla aadan kóllëre ci loolu ngeen fay am ci fan falan yuxlifa du wuute mukk allahu yàlla aadoo kóllëreem am taqulun am da ngeen di wax alallahi ci yàlla maa laa taalamuna lu ngeen xamul balaa kay tamassukum wa taxluduuna fiha safara nee leen jàpp te da ngeen ca sax dàkk man ak képp koo xam ne kasaba weddina say kasaba fàggu na man kasaba ak képp ku fàggu ngeen baal nu sayaatan ñaawteef muy bokkaale wa ahaata tëppeeg bii ci moom wër ko ndomba xati atoo ay ñaawteefam wala xati aatuhu yàlla ne ba dee ca loola fa ulaayka yooyu gaay asaabu naari ñooy waa safara ñoom fii ci safara xaalidoona way beel lañu soo ko defee tuub rek moo fi nekk ndax attaahi mina san bi kaman la san bala ku tub bàkkaar yaa ku ko masul woon am yéena yam bor yàlla na ne wala si na amanoo gaa yi gëm nee na wa amiloo saalihaati ñuy jëf-jëf jiw ulaayka yooyu gaa yi asaabul jannati ñoo àjjana ñoom fii ci àjjana xaalidoona way sax dàkk lañu waaw way saxas na fàttali ko ba nu jàppe mi sax bànni Israël ko la rek bànni Israël ci tawraat yàlla ni leen la ta'buduuna bu leen jaamu illallah ndara yàlla bu leen jaamu lu dul yàlla wa bil waalidayni dénk leen ngeen rafetal ci ñaari wajur ihsaana ak rafetal waaw boo gisee mu nàkkiraal ko lu mu mën a toll rek yàlla xeeb na waaw wayjur dara jomb ko waaja di kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko samay wayjur dañoo màggat maa leen di boot ñuy julli ji maa leen di leel ñam maa leen di jox ñuy naan maa leen di nangam maa leen di nangam ndax fay naa leen yonent ni ko déedéet bu doon téeméer def nga ca benn rek wasil xurba ak borom jege ñaale nañ ko fonk muy mbokk wala yataama ak jërim yi ñi seen baay faatu ca masooru ñëwal masaakin ak miskin waxooloo te ngeen wax li naa si ñeel nit ñépp usnan wala asanan lu rafet dee leen digle lu baax di tere lu ñu sib dee bu ñu tuddee nit dee leen wax lu rafet ci moom su ko déggee bu jàppoon ni sax moom danga ko bañoon dalay daal di def ab xarit lam jotoon a dégg du ko gëm bu fekkoon képp kuy wax rek lu baax ngay wax nit ñépp daañu doon benn daañu bëggante daañu juboo waaye képp koo xam ne
dégg nga jëwam ci sob der rek da nga koy daal di bàyyi xel nag te loolu mooy yàq penc mi kon waxoo loolu li naa si usnan waaqimu salaat taxaw leen julli waatu sakata joxe leen asaka ban leen waxee loolu ngeen daal di nangu loola kulare googa su ma tawaletum topp ngeen dëdd bañ ko matal illa qalilan daal lu néew minkum ci yéen wantum yéen moor yi doona ngeen di way dëdd dégg nga naka aayay jam lànk ngeen ko mel ni seen baaya kaabayikum mel ni seen baaya noonu ngeen mel way saaxas naa fàttekul ba nu jàppe mi saaxakum seeni kóllëre yàlla ne ma ne laa tasfikuuna bu leen tuur dimaahakum seeni deret bu leen ko def de bu leen di reyante laa tasfikuuna dimaahakum bu leen tuur seeni deret wala taxrujuuna bu leen génne anfusakum seen bopp min diyaarikum jóge ci seen kër yi bu kenn génne kenn këram muy toltolaan ci àll bi te loolu mooy xeex yi ñu daan xeex suma axrartum topp ngeen nangu ngeen décidé ngeen nangu loola ni du ngeen ko def da ngeen def li ma santaane wantum yéen tashadoona ngeen seede ci seen bopp loola suma antum topp yéen ulaahi yéen ñi taqtuluuna anfusakum ngeen di rey seen bopp ci rey lenn ci yéen ci lenn wa tuxrijuuna ngeen di génne farixan ak kuréel minkum ci yéen min diyaarihim ci seen kër yi te saaroona ngeen di dimbalante neen alayhim ci ñoom ci mooy bil ismi ci bàkkaar mooy wal udwaani ak noonu su ko defee kon misaal moomu mi ngi mottali ko ci bindu fukkeel bi incha allah ndax bu maanaam rey sa bopp ak génn sa bopp ni mu demee maa ngi yow dañuy bokk benn askan waaye bokkunu fu nu far ki nga faral noonu ñi ma faral la su ko defee nag bu fekkee ne nag ñi ngi xeex ñoom maanaam samay partenaire ak say partenaire bu ñu dee xeex xam nga faw ma dem wàllu ki nga xam ni moom laa faral yow it nga ànd ak ki nga xam ni moom nga faral kon noonu ñu ñuy mbokk maag yow warunoo reyante warunoo toroxalante faw ñu daje ci xeex bi mën naa am sax kenn ci nun morom ma rey ko wala mu ànd ak ko koy rey dimbali ko loolu mooy njaal benn aaya bi su ko defee nag ci maanaam aaya bi ca mujj ga bu fekkee ni nag ñi nga faral yow mooy di sa mbokk bokkut ak ñi ma faral ànd nañu jàpp ma def jaam su ko defee nga daal di dem wut sa alal joti ma ndax maa ngi yoon noo bokk waaw bu ñu ne waaw lu tax nga àndoon ak ñi koy jéem a rey ñi koy rey mu ne xanaa rek bañ ñi mu faraloon ñoom néew doole ñu gañe leen lu tax nag nga dem di ko jot mu ne xanaa bañ rek sama famille sama askan jaama am ci moo tax kon bon yooyu lañ doon def dafa am loo xam ni boo ko defee sa mbokk rek def nga ko sa bopp muy rey sa bopp ak génn sa bopp loolu la ndax fa tabarakallahu ak mbokk la deret gënantewul ñu ngi gënantaati jikko kon daal mbokk yi fii la sunu bind tam yam bu 9e bi asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun